La plupart ñoo loolu mo yak seen pono mo yak seen sambrer waaw bu re nawet mom loolu mo koy gëna yak mom moral mom matériel xamna né su fekké né matériel parce que wuré yi bo ci dem matériel yi nga xamné mom la soxla pour liggéey bi taxaw go dox matériel yoyu daf koy manké fekkone état dugal na ci loxom di ñu jappalé ci ay matériel parce que liggéey bo ci dafa laaj matériel par rapport ak suñu liggéey bi sax so démé tay bo gémé Europe bo ñëwé ba Dakar sax bari na atelier yu bari yo xamné so démé lépp machine akoy def ñun nak suñu liggéey actuellement li ñi def yépp parce que doolé mo koy def na état bu dugalon loxom ba nga xamné dana wañi choono bi dana am solo lor jangal bi kay mo franchement metti na ci ñun trop suru nawet bi ni bu ñuy dawal jakarta dañuy kërëbé fu sori taw bi tam dañuy door xam nga ñi fébar des fois bertement du am ki non dal dañuy sonu trop quoi ci ki non mo ci taxi bi franchement nak mom ak crevé bi ni xam nga surtout gaay ni sen période lañu nek chaque jour dañuy crevé ke jeufé né borom taxi mané duñu mëna comprendre lolu quoi xam nga té ñom tamit nak ñoo ñu mëna jappalé nak ci ben côté tamit nak xam nga wañil ñu affaire metti na trop ci nawet bi tamit nak quoi surtout yéna koñ sa régler ni bo né taxi man duggal mo sa régler duñu mëna dem fo parce que yop ndox la day yak moto tamit quoi